ak mbooloo mi dajee ci sëñ bi daal fekk moom it mu meloon na mu meloon far mu dajee fekk nag sàmbalaw bi ñëw ci kër gi ñu ganale ko kan gu mag ci ëllëg sa sëñ Fallou nee na ci la dem ba mu demee nag xëy na rapport bañ def tënk ba rek mooy kii kuy wut nguur la kuy dajalee ay nit la dajalee ay ngànnaay ngir dal ci kaw tubaab bi te sàmbalaw bi mi ñu gisit mel na ne ñoom ñaar dañoo bëgg a allié ñoom ñaar sàmba sax looloo tax ba ginnaaw bi moom ci buntu boobu lañ jaaree ba génne ko réew bi moom yóbbu ko Gabon ci ne ko da doon jéem a ànd ak sëñ bi ñu wéyal ci noonu. bu fekkee abanigo maa ngi lay wax nga am jàllale yëf yi ba mu àgg ci borom Ndar ci la bind tàmbulee woolu sëñ bi nag ne na ko wuy si Ndar ñaar daje ci benn bi mooy leetar yi ëpp agsi wut ci sëñ bi ñaareel bi sëñ bi booba du def dara naka jekk sax. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. du def dara te amu ci ndigalul boromam bu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ndigalul génn leetar bi njëkk a ñëw ñu di ko woolu mu yebal maam Thierno mu dem wuy si ma Abdouloo ci mën a yàq gi moom ñi mu àndaloon gëm la woon nañ ndax xam gi mu xam sëñ bi waxoon na ko ne ko su ngeen ko wooloo du ñëw baa bu ñëwee fii bu ngeen di wax du leen xool ndax xam na ne sëñ bi ni mu doyadalee mbirum buur yeeg lu jëm ci biir àdduna bañ ko wooloo mu yebal maam Thierno mu dem maam Thierno ba mu demee wuy ji loolu dëppoo kon la mu waxoon ne bu ngeen ko woowee du ñëw waa ji gën a mer lool nag ba indi ca métti wu doy waar xam ngeen suñu Musaa Ka sax nga koy wax Bamba yebal maam Thierno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati mu boole ko waaju ñu naan Demba Kebe tubaab ba naan leen Bamba laay fa bi ebee teg yem ci teg yëpp loolu nag ci la tubaab bi jox ndigal ki ñuy wax Leclerc ngir mu defar ab armée moom dem jëli sëñ bi Mbàkke Bari boobu sëñ baa ngi Mbàkke Bari xamul ne mbir yi àgg na leen foofu sax maam Thierno nag bi muy jógee Ndar di ñëw xam ngeen jaar na Ngunjura ci suñu Omar ñaan jël foofu fas ñëw bi mu agsee ba nettali ko sëñ bi nag diggante boobu laata muy ñëw yabal nañ fa ma Abdouloo mi mu delluwaat fa ci sëñ bi ci bisub talaata bi loolu sëñ bi bind na ko ci bisub talaata bi ñëw di ko wax ne ko ñu ngi waajte ci kawam lañ jëm si ci àllarba ji moom ci la jot ndigal moom sëñ bi ci àllarba ji ci la jot ndigal la maam Thierno ñëw ci alxamis ñëw ne ko kat wax ko rek la mu fa fekk sëñ bi ne ko mbir yi àggut foofu ne ko da ngay dellu ne leen bu fekkee ñi ngi may soxla ba léegi jëlul ñuy yàq loolu ñuy dajale ci ay fas ak ay armée jëru ko buñ ma soxlaa ba léegi mën na maa ñëw ngant ma teewoon ñëw waaye ngant la dañu maam Thierno départ ci la ñëw ci alxamis ji ci àjjuma ji ci boori tisbaar dajeeg Leclerc ci fi ñuy wax jeewal xamal ko ne ko kat sëñ bi moo ko yebal wax ko lam ko wax daal boo demee ci rapport boobu Leclerc bind ci ginnaaw bi ci la 15 août ji mi ngi ciy wax ne maam Thierno bi mu ñëwee wax naa ko fi nga ma fekk maa ngi ñi ma nekkal ci ñi ma wër ci ay gawar ci ay soldaar ma xamal ko ne ko suba ci waxtu sàngam tisbaar bu magam ji ñëw dinaa ko fekk foofu te dinaa ko jëli ci par force daan ne waaye nag mu teg ci rapport bi ne waaye lii bi ma ko waxee Ibra Faati moom daf maa xool muuñ rek tegu ci leneen ne li ma ko menacé lépp muuñ dong la ci def tegu ci leneen nga xam na ne kon ñii duñ ay nit kese daal bokk ak ñi ñu doon dajeel loolu du bett kenn ndax maam Thierno sëñ bee ko yar ci la ko boolee nag te diggante boobu it ci yàq gu metti gi maam Thierno nee na ma Abdouloo mii moo ko doon traduire waaye gis na ne moom li muy wax ak ni ko tubaab bi tontoo xam na ne bokkut gis na ne tubaab bi kanam gi tëj na ko ba ëpp bu wuuteeg li mu war a mel mu ñaaw njortu ci ma Abdouloo mi dem jëli beneen waaye bu ñuy wax Baraan Jaw ne ko dafa bëgg mu traduiral ko ndax dafa jàpp ne li mu doon wax waxuñu ko tubaab bi mu ko leeralaatee tubaab bi ne ko loolu xamee uma ko woon noonu léegi nag ginnaaw ñu la demee dinaa ko may ba suba bu subaa nag bu ñëwul danañ ne ko nag da ngay ànd ak ma Abdouloo mi ngeen dem Mbàkke Bari ànd ak sëñ bi ñëw nee na boobu ci digg bëccëg gi la ñu bëgg a dem ma Abdouloo commencé tappale ndax lépp moom li ko tax a jóg rek mooy waxtu wi mu waxoon ne sëñ bi du wuy si loolu na am lu la bëgg mu ne ko duma dem te kër gi seddut nee na mu ne baax na nañ bàyyi ba kër gi sedd ñu dox tuuti nee na mu ne ko dafa sonn day noppalu ba yàgg mu ne ko daal mënut a dem te reeraguñ te maam Thierno nee na boobu taalaguñ reer yi moom mu ne ma mënumaa dem te reerum nee na bi mu demee ba xam ne kii daal ci yooyu la jëm mu ne ko wala sax nga ànd ak diw mii rek ngeen dem te kon boo mënut a fanaan man daal damay far fanaan benn maam Thierno nee na mu mujj nag tegtaloo ci biddi wi rek fetal moom jëm Mbàkke Bari ci tawfeexi suñu borom tegtaloo ci biddi wi nee na bi muy agsi boori fajar ci la agsi Mbàkke Bari nee na bi muy ñëw it fekk na sëñ baa ngi ci jàkka ji di julli ñi ngi teg gaal yi ñi koy yenu it ñi ngi taxaw di ko xaar mu ñëw nuyu sëñ bi
bi mu tàmbalee wax sëñ bi ne ko daal mbir yi ni ma ko gisee taq na taq koo xam ne ak setal ak saabu ci misaal saabu bu baax ak ku mën a jonj loolu la laaj ngir mu set daal di ne nañ ko xëccal fas wi daal di ci yegg ne ko dénk ko lam ko dénk naa leen yàlla mi nga xam ne ku ko dénk dara du ci sikk na ngeen sax ci jaamu yàlla na ngeen sax ci jub na ngeen sax ci jàngale dénk ko yem ko dénk ko njaboot gi daal di ànd ak ñoom àndal. xam ngeen bis boobu ci la génn ànd ak mbooloo moom ñu àndaloon nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso nee na lu toll ci ay fukki nit rek ëpp ñu ko ñooñu ñëpp xam nañ leen. wa maahu saara rijaalun mu'minuun min daarihi wal kullu mimman yaamanuun di ci junj ñooñu nga xam ne ñoo ko yenduloon gaalam yooyu mu départ diggante boobu it xam ngeen ci àjjuma ji bi maam Thierno di ñëw moom àjjuma ji ci takkusaan ci la sëñ bi bind xasida googu mu tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiil muy gi tàmbalee ci xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar ci ngoon gi bi mu xëyee ci gaaw bi mu déparé noonu nee na bi mu génnee kër gi tuuti rek ci la dajeeg ñoo xam ne dañ doon ñëw ngir di ko jël si moom sëñ bi nee na laata muy dajeeg ñoom nag ci la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko wax ju rëy jooju muy imsi laa taxsha darar summa lahu xaalam si laa taxsha darar nee na yonent bi xamal ko ne ko sa borom nee na yoon wépp liggéey bépp da nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm te danañ la aar te dara du la jot. sëñ Mat Lamin bi mu ciy leeral sax dane foofu sëñ bi nee na suñ borom dafa xool waa ahlu badar ne leen kii kat sama jaama di liggéeykatu sama yonent bi ay yéefar ñoo ko génne ba ko fitnaal na ngeen ànd ak ñoom na ngeen ànd ak moom saa bu ko matee na ngeen génn xupp yéefar yooyu xam ne ñëwuñu woon ngir xeex waaye dañoo ñëwoon ngir di xupp te xam ngeen génn nañ ay yoon ci jamono ji sëñ bi nekkee ci géej gi ilaa nasrina qad saarahu maa xuyulihim wa xaafana ida minhu wa maalu ila salam ak gi ci ayasaminillahu li xaada ahla badrinil usuda man zaxzaxal waashiya wal xasuuda yooyu yëpp ay génn yu bokkul yoo xam ne saa bu demee ba yëfi tar rek tubaab bi danañ gis ñu war ci ay fas yor ay jaasi ñu tiitaat delluwaat ginnaaw ci mbirum sëñ bi. kon xew-xew yooyu yëpp ci diggante boobu la xew bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Baari nga xam ne mi ngi wàcc ginnaaw bi nga xamee ne bëggoon na lool fu mu yaree njaboot gi waaye bëggoon naa dem Màkka it ndax Abu Humi wax na ne bi sëñ bi nekkee Touba ci at moom muy ba Isachine 1312 nee na ko kat ndax bëgg ngaa dem Màkka mu ne ko lool mu ne ko demal ci say mbokk nga wàcc fekk at mi jeex nga ñëw maanaam fekk weeru tabaski nga fekk ma fi ñu ànd dem aji Màkka nga xam ne dogal bi rek mën nañ ne moo dox ci digganteem ak mu dem Màkka googu mu bëggoon a dem moo tax sëñ Mbàkke Buso bi muy tudd sax yi ko taxoon a jógee Touba dem Mbàkke Baari boole na ci jaxasoo googu boole na ci bëgg gi mu bëggoon a dem Màkka léegi nag kon noonu la fi sëriñ bi nekkee diggante boobu it gis nañ fi yu bari yu mu ay mbind yoo xam ne sëñ bi ci diggante boobu la ko bind am na ci lettre bu mu bind sax yónnee ko njaboot gi nga xam ne ginnaaw bi fi sëñ bu soobee jógee la ko def nga xam ne yëngu yëpp sëñ bi diggante tam xarit googu la ak safar fi mu ne maanaam diggante taasuwaa wala ashura gi ak safar fukki weer ak nangami fan yooyu ci la yëngu bi lépp am bañ jàpp ko génne ko réew ndax bi mu fa demee Shawwal sëñ bu soobee mi ngi fi jóge ci weeru Zulhijja ca digg ba daanaka weer lañ ci tegaat yëngu yu tàmbali weer lañ ci tegaat ñu génne ko réew mi kon loolu bokk na ci fexew gis ngeen lettre boobu sax bi mu koy bind xalwatu it bi mu nekkee foofu mel na ne bari na lu mu ko daan def ba am na lettre bu mu ci bind mag ñi sax di leen wax nga xam ne ginnaaw bi sëñ bu soobee jógee la di ko ci ñaanal yërmande suñ borom ne leen nag da nga bu géej gi ngeen ma gëj a gis bu leen ko jàppee dara lu xam leen ne damaa ne ci ndigal rek moo ma tee génn damaa ne ci xalwa rek na seeni xel dal te ngeen xam ne fa mata axruj saa bu ma amee ndigalul génn rek dinaa génnaat waaye li dox sama diggante ak yéen ci bokk ak lépp rek maa ngi koy sàmm te maa ngi koy bàyyi xel kon loolu ci diggante boobu la def ak it ndénkaan loolu sëriñ bi bind teñ tuddee ko wasiyatu ahmad li xawmihi qabla safarihi ndénkaan lu gudd la loo xam ne mat na ëpp na fukki xët seex seek ñooñu la ko sëriñ bi yónnee woon laata muy dem ci géej gi bokk na ca leen lañ ci wax rek la ca gën a fees na ngeen képp ku taq ci yéen moo xam seen soxna la wala seen doom wala koo xam ne yéen a yor kilifteefam na ngeen fexe bañ xam seeni farata su ngeen ko defut wa illaa sawfa tusaluuna yawmal qiyaama su ngeen ko deful bu ëllëgee seen borom yéen la koy laaj yéen ñooñu ñi nga xam ne yéen a leen yilif ndénkaan loolu lu mat a fesal la rawatina ci jamono ju ñu nekk kon Mbàkke Baari mën nañ la rek ab sanctuaire la barab la woon boo xam ne sëriñ bi dafa jaaroon rek def faskaal ngir mën a wàcc génn nag ngir jublu ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyi woon ba jëlee ci ndamam lu rëy li nga xam ne moom lay wax wa adxala ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila al bilaadi naaiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya bi suñ borom bëggee mu am
xéewal yu mag yooyu nag tam xam ne ngir mu am ko faaw mu ñu yóbbu ko ci géej gi ci la def ci xeli tubaab bi ñu ne nañ ko génne ñu yóbbu ko fañ ko yóbbu mu def fa lam fa def daj fa lam fa daj doog faa mën a jëlee lam fa jëlee ci ay may ak ay xéewal yooyu nga xam ne mooy tënkuwaat rek ci li muy wax ci naan sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ne ñett yooyu rek moo taxoon suñ borom dogal yoonu tukki bi mooy am na dara jum ko bëggaloon muy abdullahi wa xadimu rasulihi bëggaloon na ko mu xetti li mboolem ko mbokkal bëggaloon na ko mu nekk ki liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett yooyu moo tax suñ borom amaloon tukki bi nag moom foofu la tàmbalee kon ci gaaw boobu nga xam ne ci la génnee këram dem jeewal jaar fi mu jaar fépp kokki Louga dem Ndar ba ni mu demee ba ñibbisiwaat tukki bi kon foofu la tàmbalee waaye tomb bii ñu may wax loo moom fii la yem moom ci foofu ma yem maa ngi jégalu bu baax ci lépp lu ci dëgg rek wala luñ ci wax te dëppawut ak bëggub sëriñ bi. balaa ñoo daaneel rek ñu jox sëñ Mamour mu tënkal nu lan la ñuy jàngatee nag bu ñu doon jël bind tey lan la ñuy jàngatee ci xew-xew yooyu yëpp li ko tàmbalee foofu bu la neexee sax nga àggale ko ba ci tukki bi ak payoor yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi am donte payoor yi neex te wax waaye jàngat yi ñu ci mën a def daal nga xam ne moom la ñuy daanelee kàddu yi soobee yàlla. waaw kay jërëjëf sëñ Fall xam naa li ñu ci mën a jàngatee li ci ëpp solo sax bàyyi sëñ Mbàkke junj na ko te mooy loolu mu daanelee sànq waaye it loolu mu daj ci diggante boobu yëpp ak la ci topp moom sëñ bu mag bi radiyallaahu anhu bokk na ci liñ ci mën a jàngatee mooy ne nekkal yàlla rek mooy li am solo li ñu naan man kaana lillaahi kaana allaahu lahu képp ku nekkal yàlla yàlla nekkal la wax nañ ne sax Sharafal daan na ko firi ne man kaana li kumu rek kaana kooku lahu rawatina yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon loolu dinañ ko ci jàngate sëñ bi moom rek moom moo demoon waaye nekk gi mu nekkaloon yàlla tax na ba mbiram saa bu ñu xëyee muy gën di yëkkatiku di gën di màgg suñu borom di ko gën di fay ñu koy gën di kañ di ko gën di bàkk di ko gën di yëkkati loolu ci bind yi la bokk waaye it danañ ci jàngatee ne nit ñëpp bu ñu àndoon bëgg laa jariñ te suñu borom àndu ci mënuñu laa jariñ bu ñu àndoon ñoom ñëpp bëgg laa lor it te suñu borom àndu ci duñ la mën a lor ñu xul lan yusibana illa ma kataballahu lana sëriñ bi ci wàllu doole zahir mënoo ko woon a méngaleeg ñi mu àndaloon waaye doyloo gi mu doyloo boromam ak aar gi ko suñ borom aar moo ko aar bam dem ci jàmm ñëw ci jàmm loolu it des na ko ci jànge waaye it danañ ci jàngee ne wéetal suñ borom rek mooy li am solo ndax wax naa sànq ne sëñ Mbàkke bu su wax na ne keroog bi muy génn moom sëñ bi lu ëppul fukki nit la àndal lu ëppul fukki nit te ñooñu mooy ñi ko doon gàddul gaalam yooyu nga xam ne ñenn ñi sax bi ñu ñëwee Louga wagoma bi ñu dugg dañ koo rocc fa la leen bañoon dañ ko rocc dañoo jékki-jékki yëg ne suñ dem na ñuy topp ci ginnaaw ñuy xataraay ñuy def liñ mën rek fa la leen ba ñu fexe ba fekk ko Ndar loolu lim ci doon wéet ba mujj sax moom sëñ bi wéetaay googu di feeñ ci mbiru boppam xusuuri xalat wal ahlu an nii tafarraqat li ma taxil lazi anhu lmadihu xasiru mooy tey jii kat sama kër ya wet na tasaare nañ njaboot gi te loolu lenn rek moo ma ko yóbbee mooy liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu bi mu koy wax moom képp a nekk waaye tey jii nii ko gis mbiram ni mel nga xam ne wéetal yàlla rek mooy li am solo te ku wéetal yàlla wéetoo te suñ borom fay na ko ba tey jii bis boobu mu génnoon ànd ak lu ëpp fukki nit bu ñëwee lu ëpp 4 millions dañuy daje ci dëkk bi ngir di ko sant la suñu borom subhanahu wa taala moo tax rabixtu fii tijaarati fii xurbati wa ashkurul akrama inda turbati moo tax mu ne coono yi bari na lool waaye lim ci jëlee bu leen méngalee du luñ mën a natt sax dinañ ci jàngate it foofu mu jaar ak ñoom ne suñ bi nitu jàmm la nit ku bari yërmande la nit ku mën a jéggale la gis ngeen yooyu muy wax tubaab yi ne leen tooñ ngeen jaamu yàlla bi nga xam ne du fayu te loolu yàllaa tax du fayu tooñ ngeen ko digg ba cëkk génne ko ci ay biiri mbokkam teqale ko ku njabootam mu daj ci lu metti ci ay coono ci génne googu ngeen ko génne waaye nag jéggal na leen te yàlla rek tax yàlla moom nga xam ne topp ko dara tax na moom topp leen dara zalamtumul abda allazi la yantaqim li nafsihi mujahilan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa
baada jihaadin wa balaain dafa murtajiyan min alkarimi al akrami ma aramahu minhu wa ma lam yarumi mi ngi sàkk suñu borom defal ko leen bëgg lépp. kon yërmande ju yaatu jooju sëñ bi am feeñ na lool ci jëflante bi mu jëflante ñooñu donte dañuy wax ci ahlu tasawuf dañuy wax ne al martabatu laa tusaamih. am na nit yàlla yi fu ñu toll foo xam ne boo leen tooñee bu ñu la jéggalee martaba mi du leen jéggal. moo tax sëñ bi mën nga ne benn ñaar ñett ba muy jeex ku mas a dajal donte génn ba cëg nga ñaawee ko ay teggin suñ borom da lay toroxal fii nga doog a jëm fële ñëpp ba mu jeex. nga doon sénégalais wala nga sant loo wala nga sant neen noo xam suñ borom toroxal na la fii nit ñi di ko gis. am na ci ñoo xam ne ñëwaatoon nañ fii njaareem di sàkku ci moom ay ndimbal am na ci kook ñëw na wax ko ñetti mbir ci bi sëñ bi nekkee njaareem ci ñi gënoon a taral ci ñi ko doon jaxase. sëñ bi ne tekk mu wax ñett sëñ bi ne tekk bu yàgg sëñ bi ne ko waaw yooyu de suñ borom ne namu ci benn ci ñett yooyu nga wax ne ko ndax am nga beneen soxla mu ne ko déedéet la ca topp ca ba mu fa jógee daa gënti torox ba tey jii day gënti torox amul sikk. kon loolu it dinañ ko jàngee ci ne nit ku baax ku ko tooñ faaw suñ borom jëflante ak yow ak yiñ ci mën a jàngatee ci ay bind yëpp waaye nag danañ ci jàngatee ne sëñ bi bind la bu ñu war a jël di ko jëfandikoo ci suñ biir dund ci jéggalante ci suñ biir waaye ci am ay principe te sax ci li nga xool ba gëm ne lii mooy dëgg nga yamale nekk ceeg ñëpp ak nga nekk ci yow gépp ndax la mu waxoon ne ca nax ju ne alxaqu saabitun nu mu koy waxee sax alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu dëgg moom lu mën a xew mooy mujj dëgg dong moo fi nekk. kon loolu danañ ko jàngee ci mbirum sëriñ bi moom léppam bind la ni mu jëflanteeg mbokkam yi mu bokkaloon bind la ci kenn ku nekk ci ñun ci say mbokk yor lépp te nangu wutee dara teraanga ju ñëw nga jox ko ñi bàyyi seeni baay ñëw def la seeni baay jox ko ñi nga bokkal baay jox ko ñi amul baay bay ñaan suñu borom wala tubashir bi yataama dawaama bi ansihim abaahum kulla xiinin maa ngi lay ñaan nga bégalee jëriñ ñëpp ci man te naa leen féete fa leen seeni baay féete woon bañ fàtte ko sax képp ku bëgg a xam noo war a jëflanteeg say mbokk Sëñ Tuubaa jàngale na ci bind bu leer naññ. ku bëgg a xam noo jëflanteeg sa njaboot gi nga yilif sëñ bi jàngale na ci bind bu leer ku bëgg a xam noo jëflanteeg say mbokki jullit ñi say nawle sëñ bi jàngale na ci bind bu leer kon sëñ bi lépp am dundam gépp bind la léppam luñ mën a jëriñoo la waxtaan yi nag yu mel noonu rek la war a mën a jëriñ mooy kenn ku nekk ci ñun rek bu fi jógee mu jël benn tomb rek teg ci tànkam ndax dañuy wax ne makaarimul axlaaq yi jikko yu rafet yi dañuy xëccante maanaam nit ki du xool fukki jikko ne suba ma am jikko yëpp waaye day jël benn jàpp ko rek bu jàppee benn dana gis ne day jékki-jékki gis ne beneen fekk si na ko yeneen fekk si ko ndax yu baax yi noonu la ñuy def di xëccante maa ngi jégalu xam naa li ma wax bëri na ay njuumte bëri na ay jaxasoo waaye moom mi ngi noonu rek lépp lu ci jub moom yéene ji ëppoon na loolu lépp loo xam ne dëgg na ci it ñoo ngi koy jégalu yàlla di ko tuubal sëriñ bi ak bëggam rek lañ ci doon dàkk ñoo ngi jégalu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.